Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. Bismillahi rahmaani rahim. Seen bindub tay bi mi ngi jëm ci nuy gëmee yàlla sunu borom ci jëmmi boppam. Sunu borom nag dafa am melokaan yoo xam ne danga koy xam te saxal ko, gëm ko, dëggal ko ci jëmmam ji ne lu sax la ci sunu borom, lu nekk la ci moom. Am melokaan yoo xam ne danga koy xam te jombale ko sunu borom te gëm ne melokaan yooyu sunu borom sedd na ci wicc, doonul luy nekk ci moom. Bismillah. Sëriñ Tuubaa nee na ni ngeen di gëmee sunu borom moo di nga gëm ne yàlla ko am la te moo fi jiitu lépp te du fi jóg, niroowut ak menn mbindeef te ku doylu la ci boppam, aajowoowul jëm ci kenn te kenn ku ne ak lenn lu ne aajowoo na jëm ci moom, te itam kenn la koo xam ne amul kenn ku koy ñaareel ci jëmmam wala ci jëfam wala ci ay waxam wala wenn meloom. Sunu boroom ku am kàttan la koo xam ne balaa dara xew da koy bëgg te na mu ko bëggee na lay amee. Ku am xam-xam la koo xam ne réerewul dara, lépp la xam, mboolem li ñu nekk ak li ñuy bëgg a nekk dara ump ko ci. Sunu boroom day dund, day dégg lu kawe, di dégg lu suufe, di gis lu nëbb ak lu feeñ, day wax itam. Melokaan yi danga koy saxal ci sunu borom, gëm ko ne melokaan yu sax la ci yàlla sunu borom. Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.